suñu maam pep pep kii Mamadou pep pen du doon bàyyi lu rek daal koy ba bàyyi mu nii mun mun niyo mën yow waaye yow ni nga def ni sonn nga de yow ko ni nga sama Mamadou Pen ade yow ko na sa dër gi moo tax ma nga doon di yow moom sax dégg na sa dër gi nga dër ni ba dégg nga ko waaye yow ni ngay waxee man est-ce que man naa ko salaam maaleykum sama set mais mam boy li man boo dee vie vrai yow ngay vivre kon maa yow dañ fi yàgg daal bu nu fi yàggul du baax bu ma vivre wul comme yow bu ma la dimbalil si vivre bi da ngay sonn man kay foo ma dimbale rek naa la dimbali ndax nga bañ a sonn rek. Ndella à tout à l'heure écart waaw écart. émission bi maa ko moom da nga may déglu ma wax la sama question wala kon ma lii ko ma coupé ko. yow nag sa problème xam nga mas nga fi nit mas na fi ñëw ngay wax ak yaa ngi koy fàttaliku ngay wax ak moom naan ko mu xaar ba dafa mujj miir daanu man nag balaa may miir ba di daanu ma jéem def na yow rek ndax bu ma la bëggee xaar nga naan damay sonn. kon émission bi kon mën nañ koo pli ko mën nañ koo. waaw ay waay tey laay tey waay nga ni émission bi. kii lii cook déet bu ko wuy sama ndey maa ngi da waaye yow nan nga mën a wax nii ndax te de miiruloo cook yaa ilaha illallah lii cook instant bi yow yaa ma teg pression instant bi moo tax instant bi mënuma sax li wax mënuma wax lii coupé la ilaha illallah ay waa Kër Masar ñëw leen nee na yow man maa ngi miir sax ni mel Kër Masar man lii nii boo ko continuer sa tënk bi day am. man kay yow ki li tax nga feebar. day am problème de. lu leer la wax yow lii. waa kon lii tout ce métier man sama métier la danga koy bàyyi ak man sinon da nga am problème mu. man kay mënatuma dem sax man ni may wax ko rek maa ngi niir. kon coupé. way ndaw ay way fu nu jëm tey